bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. te moom su ci yàlla àndee incha allah suma doom ndey yi am naa yaakaar fii ak ñetti weer day génn maximum incha allah. donc fii ak ñetti weer mooy après les élections. mais parce que mënul demee neneen parce que le président de la république c'est pas moi et c'est pas Khalifa Sall te ku fi nekk sequma waxtaan jooju ak moom man lu ma seqoon ak moom mooy waxu troisième mandat ak bàyyi gars yi ñu bokkaat ci élection yi. te mu dem ci jàmm ak salaam. loolu laa doon lijjanti ak moom. donc argument yi ngay dégg que DGE dañ ko war a jox ay fiches am. duñ ko def parce que c'est injuste mais duñ ko def nee naa la ba ñuy éliminer Khalifa Sall dafa nekkoon ci fichier bi. man nga déggul. mooy yéen. bu rek lay def. waaw mais sama waay gis nga décision de justice bi yow lan mooy si xalaat est-ce que am nga ci yaakaar comme sa doomu ndey la ma ne ko ku baax bii rek laa lay baaxee damay dem émission ma ne ko Khalifa Sall bañ koy éliminer mi ngi woon ci fichier électoral bi jàppal benn mu ne ma benn ma ne ko ñaareel bi bañ koy éliminer dafa déposé woon ay parrainage ba ñu valider parrainage yi ma ne ko ñetteel bi jàppal boobu tamit ma ne ko ba ñuy éliminer Khalifa Sall rabat d'arrêt il était suspensif ma ne ko yaa ngi may wax ci suma waxu doomu ndey ma ne ko suma waxu doomu ndey dañ ko génne ci fichier bi jaay ko doole ma ne ko fu mu nekk nii duñ ko jox fiche de parrainage jaay ko doole ma ne ko te tey le rabat d'arrêt n'est plus suspensif ma ne ko rax si dolli damal gestu loi électorale bi nee na loi bi nee na pour nga doon candidat il faut nga nekk candidat d'un parti légalement constitué wala d'une coalition de partis légalement constitués soo bëggee nekk candidat indépendant yoon ne que yow noonu nga mën a prouver que at balaa élection bi musoo miite ci parti politique ma ne ko xam nga lu ma metti ci wax ci mooy yéen du ngeen wax ci ma ne ko bu leen fooyee seen xel ñu nga xam ne ni ñoom ñoo nar a dugal su ma ndoomu ndey ci fichier bi wala ñu nga xam ne ñoom ñoo nar a valider est-ce que day doon candidat am déet ñooñu décision buy jógee ci magistrat faalewuñu ko wone nañ ko jëfe nañ ko du benn yoon ils l'ont fait ils l'ont refait ñooñu décret présidentiel leen teg fu ñu toog du leen décret bi borom signature bi lu mu leen wax moom la ñuy def. d'accord ma ne ko nag maintenant comme damay dem lenn nag mën naa la ko wax mooy yéene bu ma amoon ba tey mi ngi fi wante awma ci yaakaar. d'accord léegi damay. lañ naan njumanoo sant mun a wele. dafa désolé waay. Salut la famille j'espère que vous allez bien gannaaw bu ñu leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Barthélémy Dias gannaaw démb ci émission Faram Facce bu mu defoon nag Pam Ngagne Ndiaye di woowee président Ousmane Sonko sama doomu ndey di wax ne président Ousmane Sonko feek 3 mois dina génn ci prison bi ndax lan élection yi bu jàllee dina génn di wax en plus ne Ousmane Sonko doomu ndeyam la di ko woowee sama doomu ndey ndax bu leen fàtte ne Barthélémy Dias ci fan yële ne jàll bu doon def sorti du bëgg a sax tudd turu président Ousmane Sonko ndax haine bi nga xam ne ni hainal na ko président Ousmane Sonko gannaaw sénégalais yi bi ñu génnee ci moom gannaaw bu mu trahiré président Ousmane Sonko trahir patriote yi dem gisanteeg Macky Sall dem toog waxtaan ak moom te moom moo fi taxawoon ci émission Pam Ngagne Ndiaye ne bëggut a gisanteeg Macky Sall bëggut a tooganteeg moom mu rocceeku dem gisanteeg président Macky Sall ndax lan muy ay intérêt boppam muy intérêt Khalifa Sall pour Khalifa Sall mën a bokk ci élection 2024 vu que ne président Ousmane Sonko du bokk ndax président Ousmane Sonko même bu juge bi ne président Ousmane Sonko dafa war a bokk sax gars yi def nañ le tout ba président Ousmane Sonko bañ a bokk mais Barthélémy Dias di nga xam ne patriotes yi am nañ fulla di nga xam ne patriotes yi képp ku leen wor di nga ko gis bëccëgu ndara kam bu subaa ci sa procès bi bu dox ci digganteeg Ndiaga Diop di nga xam ne sénégalais yi génn nañ ci yow di nga ci wéet te loo ci góobee di nga ko gar sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf di jéggalu nag bu baax a baax dama nekk vacances moo tax vidéo bi demee nii ma koy defee fii nii merci beaucoup sama gars yi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.